ci kilifa go xamni mbokum rew mi la ñu ngi jëm ci kilifa go xamni du rek sëriñ lañ ko mëna adressel waye pat bi tubab di wax savant daf ko nekkon ndax bu ñu duggé ci waxtaan yi dafa def lo xamni ci Sénégal lu yéme la muy sëriñ Khady Touré bu Fass sëriñ Khady Touré bu Fass mi ngi gané adina ci 1894 ci dëkk bobu ñu na Fass Fass Touré nga xamni wajuram suñu mam Cissé Touré mom mo fondé dëkk ba bokkon nak ci ñi nga xamni ño fekki won suñu mam Alhadji Malick ci Ndiarndé mom lañuy wax le séminaire de Ndiarndé nga xamni ñafa bayiko won ñepp ku ma ci jang ba nopi mam Alhadji Malick da nan bo démé na nga wut suuf joy payé waye na nga fa def dara jo xamni moy don fi ngay jangalé katuk la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam koku moy sëriñ Khady Touré bu Fass bok nak ci mbakol ndax xam nga ni bu né Touré wax jaxaté wax sille wax mbay wax xuma wax djop wax jané tout nañu mbakol dekk bu mak bobu askanu mak wo fa la fekk bax payam bi mu ñëwé mo tax gaynde ya fa nekkon don borom parti bu maga mag nga xamni suñu mam Khady bi mu di bayam joggé fofu jangal nako lu yag mu dox fa joggé nak mu tek ko ci loxoy suñu mam Sidi Aïch Malick si rabiyallahu ta'ala anhu yobuko tiwawan mu fekkante fa ak suñu mam Serigne Mansour Seydil Khawmi mi nga xamni moy wayjuru Serigne Babacar mi fi nek tay ji togal tay ji taraxatu tidiane waye fekkante na fa ak ñu wax Cierno Seydou Nourou Tall nga xamni ñom nekkon nañ ci dara ja waye fekk na fa ku ñu wax Cheikh Ndiay Mabey mi nga xamni Serigne Amadou Ndiay Mabey moy wayjuram nekkon ci ndar Serigne Khady Touré ku ñu wax Serigne Soxna Astu Diakhaté di dom ci mam Khalima Diakhaté Kala moy wayjuram koku kon gennul Sénégal ci bokk nak rew mi yépp ndax dañ koy adresser ci maram ci bo tudé maram tuddu nga waakër Sidi Mam Sidi Aïch Malick bo tudé maram tuddu nga waakër Mam Serigne Touba bo tudé maram tuddu nga Serigne Mbacké Tandian bo tudé maram tuddu nga Sénégal koku moy Serigne Khady Touré ko fass Serigne Khady nak amone intelligence bu doy war nga xamni lepp luy xéti xam fam ñi di ko wax exégèse coranique Serigne Khady da ko ndar képpone le droit musulman la littérature arabe orientale comme hispano-maghrébine ak les mathématiques ak nak l'astronomie lolou yalla daf ko ci mayon lol mu taxaso won nak ak ñi nga xamni ñom la dendal deug muy wa daru mufti ku ci melni serigne cheikh aw balla ku ci melni serigne aydara mbacke don kenn ci mom waye taxaso won nit ak nak yenen kilifa ci rew mi ku melni serigne abbas sall waye nak serigne fonyi bu mbacke waye taxaso won lol ak kuñ wax tam suñu mam bay ñass koku moy Serigne Khady Touré bu Fass Serigne Khady nak Momadou Mame Ndiaye bind na ay poème limu bind kenn xamul num tor ci lolu mala wax ni la dafa def mathématiques ak astronomie yalla daf ko ci mayon doy war defar na sax ben horloge montre bo xamni ak nak ben mode de calcul bo xamni Serigne Khady Touré moko defar nga xamni en 1969 Amar Samb bi nekkon directeur général bu IFAN Serigne Khady wonon nako ci calendrier bobu fan bis liñu tabaski en l'an 2000 lolou mom moko woné won nga xamni nak ay bindam wax nañ ni une cinquantaine de pièces yo xamni lepp ay pièces de poésie la yo xamni da koy tekk ci nako nexé lolou bok na ci li nga xamni Serigne Khady def nako wayé li gëna adressé aussi nga xamni amna importance capitale moy ñi nga xamni ñom la jangal ndax Momadou Mame Ndiaye jang baxna lol waye meuna gene xam xam bi soti ko ci doomu adama ba mu soppeku ba nga xamni ko kuñ ko gis ñu diko adresser ku mel nonu tam jarna xam mo jangal suñu mam Abdul Aziz bi nekkon Khalif General Tidiane suñu mam Abdul Aziz Tabakh suñu Khady Touré bu Fass moko jangal ba pare mom ay way yu reuy lolu yakar na ni amna solo lu am solo la waye nak son premier khalif di serigne son deuxième khalif ñaarel bi khalifa am di serigne Cheikh Touré dafa bind benn téere bu ñu wax la vie et l'œuvre de Serigne Khady Touré livre am bobu ci la génne daanaka li xéti xam xam yi nga xamni mom la Serigne Khady def ak fi mu jaar ak jangati mu def ndax wërna digënté 1935 ba 1937 Serigne Khady Touré mi ngi nekkon kébé mère ci benn xaritam benn talibem buñ doon wax Aliou Ndoye momu ku ko tuddu ci kébé mère ñepp xam nañ ko mu nekkon kilifa gu maga bo xamni ay turundo mu nga fa am na fa ay jëreet koku bok na ci ki nga xamni mo dalalon Serigne Khady ci kébé mère pendant 2 ans ñu di ci gëreum Alhadji Souleymane Camara bi nga xamni mo nekk ci Juma Rakib bu kébé mère
juma ci matti nga xamni day kenn ci serigne Adi Touré bi nga xamni mom la duppé mamam nga xamni fuñu taré alcorane tay ci dañ koy indi grand théâtre diko indi fu mën don ci adina serigne Adi bobu mo jëk jël concours yi ñi def tay moko jëk jël en Arabie Saoudite bobu yag na lol ñi diko ñaanal yalla yalla wërël batam may ko wër muy doomu mudir di dom ci serigne Adi Touré koku yakarna ni mom tam kenn la amen waye momadou mamel ndjay kenn mën do wax serigne Adi ci waxo ay talibem nak ñi nga xamni tam def leena formé ñaanal leen nga xamni tay ji bo démé kuñ wax Aladji Maodo Thiam ci kat bu mère kuñ wax gor gui Modou Dia mi nga xamni mo jur serigne Adi Dia Aladji Adi Dia nga xamni ke ba mère la nek mom tam waye nak buma ko waxé Aladji Lamane Mbay gor gui Lamane Mbay mi nga xamni ñaagan la bayiko ñew sagata di kenn ci serigne Hadi Touré mu joxon ko werte mom tam kenn duko mëna faté ci digënté bobu ak serigne Amrata Samb Je suis un professeur. Je suis un homme qui a été un professeur. Yalla ñu yalla dibil nak ñu bok ci histoire tay baña bok ci ñi netti histoire bok ci histoire moy ya koy jëf Sénégal gëpp kenn aduna bëpp kenn nañ waye nak nañ xam li leen défal bëgg ëllëgé ñom gën façon ben fas ko fukk lool rek moy message bi lool lañu wara lire jërëjëf professeur Lamane Mbaye mbékté lañu am di and ak yow ci xamlé gëreem leen yéne ci and bék radio futur média